bunt bi buntu dénk la xaw a forcé mais sëñ bi tëjul bunt ba da koo delloo waaye fekk na nag néeg booba Cheikh Ibra Fall la ko takkaloon sëñ Tuubaa moom la fa yónnee woon mu takkal ko néeg ba dara nekku fa woon genn basangu romb jaan fa ne woon sëñ bi bu dikkee da koy lal toog ci def la muy def bu paraatee da koy sëpp ndax nee na suñu borom ma ni koon boo demee ba yëg ab coono ci sa bopp demal ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo fa bunt bañ ko jaarale itam sëñ bi moo woo Ablaye Xaar ni ko demal ci Ibra Fall ni ko ni ñëw sàkkal ma fi bunt te bu sàkkee bunt ba pare na ko tëj bu fa kenn jaar na ma indi doom bi nekkate bunt boobu ci la sëñ Tuubaa di jaar buy dem Tuubaa loolu tax ba sëñ Moussa ñëwee sëñ Mat Lamine Diop la ni ko doxal sëñ Mat Lamine Diop sëñ Tuubaa daf ko waxoon ni ko may naa la fu ma ne man nga ma faa fekk nga xool sëñ Moussa ak taalibe gi li ko sëñ Tuubaa di jur bi mu dikkee sëñ Mat Lamine Diop la ni ko bismillah sëñ Mat Lamine Diop nuyoo kenn fayu ko mu yëkkati xas de kenn fayu ko mu fittasu kenn fayu ko moo xam ne am na loo xam ne dooma ko sañ ci bàyyam mu dellu gannaaw ni sëñ Moussa bismillah sëñ Modou nuyoo kenn fayu ko mu yëkkati xas kenn fayu ko mu puus bunt bi mu yam ci tànk sëñ lampe fatafoor bi ñu doon yor di ci niit ci lañ seen jëmm mu tëdd tëraayam bu jekk xam ne suñu borom ñëw naa ko dogalam mu dugal loxoom jël teg loxoom ci tànk yi tudd yàlla waaye sëñ bi yëngutuwul mu xam ne suñu borom dikk naa ko dogalam ba mu duggee ci biir tiim ko dañu akati su gor ak a mën a muñ ndax sëñ Tuubaa li dal ci kawam ci diirub li mu fii ne te kenn déggut benn yoon bu mu salité wala bu mu waxee loo xamante ni luy niru ak dellu gannaaw la ci li mu doon wax moo tax mu ne akati su gor ak a mën a muñ foofa nag la daal di koy bàyyi dem ci commandant bi ndax sëñ Tuubaa juridiquement kenn amul droit déplacer ko te amoo avalu tubaab bi résidence surveillée la ne loolu dañ ko war di leeral pour gone yi man koo xam da bokkul ak jamono jii nga xam ne sa baay day wàccub liggéey nga dem ci garage bi wutub oto dem ca jàkka ja àbbu kees ñëw teg ko ci yóbbu ko Touba demee wut noonu juridiquement kenn amul droit déplacer ko ndegam bi muy dund lañ ko ñëmi wut a déplacer askan ak bi muy dund léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan sëñ Moussa da ko yóbbu bëndu la door dem waxi ko tubaab bi man leen loolu du jom du aw fit sëñ Moussa ñàkkut yooyu benn sëñ Balla Coro la àndal dem ci kër commandant bi commandant carte wax ko ni ko sëriñ bi daa génn àdduna fekk na commandant bi wàcc ba dem këram la ko fekk ànd ak moom commandant bi ci buntu sowu ba la jaare sëñ Moussa wëri jaare ci buntu penku ndax bañ information bi faccat mu géré ko tubaab bi amoon nañ droit saa yu leen neexee la ñu dugg si ci biir kër gi kenn du leen laaj lu ngeen di dox kenn du leen laaj lu ñu wut waxtu wucc ne lañ koy dikkal moo tax commandant bi ci buntu sowu ba buntu ba ñuy wax buntu sëñ Paate fa la jaare dugg si ci biir sëñ Moussa wëri jaare ci buntu penku ba keroog tase na fa ak sëñ Amsatu Jaxate ci penku ba mu indi fa sëñ Saaliwu ak sëñ Sooy bu bëggoon ñu siyaar si sëñ bi te mujj ñu ko gis guddi googu sëñ Sooy bu dafa fanaanee jooy waaye xamuñu lu muy jooy gisuñu sëñ bi sëñ Moussa dugg si ci biir wan ko ni ko ma nga ne génn àdduna waaye dama koy yóbbu ci këram gi ci Touba tubaab bi ni ko loolu mën naa ne waaye faaw ma yëgal ko sama kilifa sëñ Moussa ni ko loolu dàquwul tubaab bi proposé ni ko est-ce que duñ xaar ba suba sëñ Moussa ni ko mënta xaar ba suba bu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti commandant bi d'accord ak moom ni ko léegi man nañ ko yóbbu en tànn su fekkee nar naa indiwaat yeneen complication ñu indi ko ñu waajal ko safoor bi ko doon indi xamul lu mu yeb dañ ne ko sëñ bi daa am bagage yu muy yóbbu Touba nee na ndax danga ko mën a yóbbu te sa lampi oto du tàkk ñi ko yóbbu Touba sëñ Basiiru la doomam fanweeri at ak ñaar la am kepp moo ci ànd ci doom jum jur sëñ Mat Lamin Jóob Dagana Cheikh Xari Jeng sëñ Maxtaar Silla Mouhamadan Tandaxi juróomi nit ñoo ko yóbbu Touba ak dut si mi doon dawal oto bi foofee lañ ko jëlee yóbbu ko Touba ci waxtu yu néew sëñ bi am ak bëggam te ba muy sañ ci Touba la waxoon waccal ilaahi maskani Touba abad nang ma defal Touba sama dëkkuwaay bi muy sama dëkkuwaay ba faw te am fanweeri at ak ñett yu mu fa jaarut woowu bayit mag ñi xamuñu woon lu muy firi ndax sëñ bi am na fanweeri at ak ñett yu mu demul Touba bëgg googee mu doon defal nga xam ne moom la sëñ Moussa def
loola ku dul woon moom mënoo ko. bu jaxasoo woon du sotti, bu àndul woon ak sagoom du sotti, bu amul woon maîtrise du sotti, ndax Sëñ Tuubaa ni mu toll ki dema toll noonu. bi nga xamante ni tubaab bi dellu na këram daa dem fukki soldaar ak ñaar ñu ñëw cercle kër gi, waaye fekk sëñ bi moom waajal nañ ko ba mu dem. bi ñu demee sëñ Moussa daa yónnee ci borom daaru, sëñ Ablaye Diop lew na la jox oto ni ko demal Daarul Mooti nga wax Baay Ceerno ni ko kawoon Touba kawoon Njaaréem nee na ngeen daje Touba. sëñ Ablaye Diop bi muy dem dafa fekk borom daaru fatu ba tëj keesam, mu gis bëkk néeg bi wax ko mu ni ko sëñ bi fatu na, mu ni ko mënuma koo ñàkk gis, mu ni ko fatu na. sëñ Ablaye Diop door koo wax li xew, nee na bëkk néeg bi bëgg a yuuxu, sëñ Ablaye Diop nee na ma tatafu putam gi xoj ko, jël sama baaraam bi teg ko ci noox noox bi ba muy xuqi mu wóor ko ni dama koy rey. ma ni ko gis nga lii ma la wax Njaaréem laa jógee ba agsi fii kenn yëgagu ko, boo fexee ba mu siiw da nga tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ sëriñ bi tooñ sa bopp, te dara du la ci mooy nag. nee mu ne ma bàyyi ma du ma wax du ma def dara, nee ma bàyyi ko mu yéeg sàkkitu cëppeelu ci biir. maam Thierno ngi ci mbaar mi duggul ci biir néeg bi ci mbaar mi lu wéru, nee ma wax ko. nee bi ma ko waxee maam Thierno nee na tekk diggante boo xam ne mënees na fee togg ab laax ba mu ñor te kenn waxut ak sa morom ñoom ñaar. nee na maam Thierno ni ko kon de Njaaréem mat naa jaaree. nee sëñ Ablaye Diop ni ko Touba de la ma wax, mu ni ko nañ def li mu wax, waaye batale daa foor. sëñ bi damaa batale woon ni ma bu ma des Njaaréem. ñu ñëw foofu ñu door a yónnee nag ci kilifa yi, yónnee ci sëñ Mbàkke Buso, yónnee ci sëñ Dame Abdourahmane Lo, yónnee ci sëñ Mandumbe, yónnee ci sëñ Mat Lamin Ngay Firdaws, yónnee ci sëñ Baara Fatim Mbodj. mag ñooñu ñoo fa daje def ko foofee mu nekk. la lay xamal ni liggéeyub sëñ Tuubaa réussir na mooy bi ñu jubloo ci mbiram ba fajar di jot nga xamee ni dugg na ci biir pax ma, la ci des mooy tot suuf ak maasale ñu nodd fajar jot. sëñ Mbàkke bu sa ni leen moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi. ñu nodd julli suba def seeni baaxiyaat saalihaat door a del si àggale lañ doon def. kooku lam leen doon jàngale mokk na, yàlla rongu la leen wanoon wonu leen boppam. te pourtant bu njaxasoo woon it adduna dana leen ko muñal, ndax ka ñàkk mosuñoo am lu tol noonu. loolu réussitub sëñ Moussa la, keneen mënu ko gannaawam. sëñ Moussa def na ko jeena, loola képp bu ca yemoon am payug sëñ Tuubaa. loola rek doy na ab liggéey. muy lii sëñ Tuubaa bëggoon mu jafe lool, muy dëkk Tuubaa te dootu fa jóg, mu fexe ba loola am.